basmala buñ ko waxee mooy bismillahi rahmani rahim di lu ama am solo nga xam ne ci azkar yi gën a màgg la bokk ci yi nga xam ne mboolem secret yi ne ci zikrullahi lépp mu ngi ci biir basmala boobu nga xam ne doy na sëkk rek saari alquran yi yëpp fukk yeeg juróom fukk yeeg wala téeméer yeeg fukk ak ñeent yëpp rek suñ boroom wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam basmala la teg ca njëlbeen nga xam ne fatiha moo ko wàccaale bu weesoo ak suratu namli bi na ca biir ca innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rahmani rahim yeneen saar yi ci topp bu ci nekk rek yonent bi ubbee ko basmala ci ndigalul suñu boroom loolu rek ba mu def suratu tawba loolu rek doy na sëkk ci ngëneeli basmala waaye yemul foofu nga xam ne al aarifuna billahi ñi nga xam ne yàlla suñu borom da leen di wan secret yi alquran secret yi hadith nga xam ne bokk na ci yi ñuy wax ci basmala ñu ne mboolem secret alquran daa daje ci fatiha waaye mboolem secret fatiha daje ci basmala waaye mboolem secret basmala daje ci baagoog nga xam ne moom la ubbeekoo loolu itam rek doy na ci ngëneel basmala doy na ci sëkk itam lu ko waay tàmbalee mu barkeel lu ko waay tàmbalee wut lu manqué la lu doya di lay doon seytaane da ci am wàll loolu yonent bi am na xadis bu mu ci wax ñii ne kullu shay'in lam yubda bi hamdillah ñii ne bi bismillah waaye lépp rek benn la ndax boo ne alhamdulillah rek tudd nga yàlla kon lépp lu ñu tàmbaleewul basmala rek lu manqué la ba ci boo dugg sa kër ñu ne boo dugg sa kër nga wax bismillah yonent bi nee na seytaane danaan fii de amuñu fi fanaanukaay nañ xam ne tey jii duñ fanaan ci kër gi ndax kii wax na bismillah ñoom ñëpp mer di jooy buy lekk ne bismillah mu ne fii de kon mënuñu fee fanaan mënuñu fee lekk kon bu ñëwee boo dem feneen ñu dem geneen kër goo xam ne ni borom kër ba muy dugg ci kër ga waxul bismillah nga xam ne looy def rek bismillah ci war a jiitu kon bismillah mooy lépp gis nga sëriñ bi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daa bokk ci sunna moom lépp lu mu daan def bismillah la koy tàmbalee yonent bi sëriñ bi nga xam ne da koo donn ci loolu nee nañ dem na ba naan sama kër gi de lépp lu ngeen fi gis day sàbbaal yàlla te li waral loolu mooy luñ fiy teg ci bismillah lañ koy teg luñ fiy yëkkati ci bismillah lañ koy yëkkati gis nga ba mu ànd ak Seex Suhaybu Mbàkke ca Njaaréem man ko gànnesee moo di ko tarbiya di ko jàngal la mu ko doon wax la mu ko am lu jumtuwaay bu mu ko jëlloo woon nga xam ne ba mu ko jël danaa ko waxal bismillah mu ne bismillah bu koy teg mu ne ko waxal bismillah mu ne bismillah nga xam ne bismillah rek ñëpp mu gëmloo leen loolu di leen ko dundaloo ba ci soxna yi kon loolu rek waroon naa doy ci ñu fonk ko bismillah nag bari ay secret lool xam naa bu ñu ko doon jukki duñ fi jóge la Seydina Ali waxoon ne buñ ma tegaloon jaganaay ma toog ci dinaa wax ci fatiha firi ci loo xam ne ni ñeent fukki gëléem dana leen diis maam ay ton kon loola leneen la bismillah nag noonu la demee moom itam waaye ci tënk rek bismillah ay njëriñam bokk na ca li ñu wax léegi ak yeneen njëriñ yu wuute sëriñ bi lim ci tudd kese mën ñoo doy sëkk bokk na ci fonk gi mu ko fonkoon gis nga xasidaam yi yu bari bismillah la leen ko tàmbalee wala alhamdulillah wala a'udhu billah bismillahi yan mulaay mawaahib ni mu siiwee gis ngeen ko bismillahi alladi alquranu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula gis nga ak yeneen bu ko defee bokk na ci ay njëriñam yi nga xam ne sëriñ bi ñu ko tuddal mooy boo xëyee boo jullee suba ba noppi nga wax bismillahi rahmani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim di ko baamtoo noonu ba fukki yoon nee na mel nga ni kuy doog a gane àddina ci sat ci ay bàkkaar te danañ la bindal tiyaaba ju bare bari buñ ko doon lim day dina yaatu lool te naka noonu dana dox sa diggante ak jinne yi ak sayaatin yi nga xam ne duñ la mën a lor njëriñu bismillahi rahmani rahim ba léegi ci li ñu sëriñ bi jàngal ba tey boo xëyee mu ne nga def ko maanaam juróom-ñeent wala fukk ak juróom-ñeent bopp laa bëgg a wax boo gontee itam nga def ko nee na danañ la fegal ayu noonu say soppe danañ la gën di sopp waaye say noonu danañ la gën di ragal di gën a tëli ci yow kon loolu do mat na ko bokk na ci itam yi nga xam ne sëriñ bi moo ñu ko indil ba léegi booy tëdd nga def ko ñaar fukk ak benn doo dee deegu bette duñ la sàcc dana la musal daal ci ñuy jël sa alal di ko sàcc te guddi ga wala ca jeneen jamono dana la musal itam ci saytaane ba du la jege te guddi googee ak yeneen i njëriñ bokk na ci ngëneeli bismillahi rahmaani rahim ba tey ci li ñu sëriñ bi jàngal
ku jàkkaarloog noonu boo xam ne nii bu doy waar la bu dëng la lor mën a jóge ci suñu borom jaaree ci moom moom mi ñëw ci yow ndax kat an nafa wa durru min arrahmani waaw njëriñ ak lor ci yàlla la nekk laysa min al bidaani wa sudaani ku ñuul yor ko ku weex yor ko yàllaa ko yor waaw an nafa wa durru min al wahaabi na ko sëriñ bi waxee ba mu jeex bu ko defee nga bëgg a mucc ca lor googee sëriñ bi nee na boo jubloo penku nga jàng bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon tifli ko nee na dana la mokkalal noonu boobee ba mokk rumbux nga xam ne jenn lor di jóge ci moom di ñëw ci yow nga xam ne moom la defoon ca jeewal ba muy dajeek noonu yàlla boobee nga xam ne tubaab bee ko yónni woon ak leerk di kii Louga gouverneur bu Louga gouverneur cercle bu Louga kon gis nga basmala bokk na ci itam yi nga xam ne nit yàlla yi génne nañ ko ci ay njëriñi basmala nga xam ne am na solo lool nga xam ne kenn ku ne war nga koo xam ndax ñëpp ay borom yi njaboot lañu wala ku ko amut itam yàlla yaa ngi ñaan mu may la ko wala nga gis ko loru nga dimbali ko moo ñeen fukki yeeg benn surtout ñun ñi nga xam ne ay mbokki séréer lañu di am lanteeg jinne yeeg rab yeeg yooyu ay daanuy rab ak yooyu bari fi ñun lool ay faddi jinne ak yooyu lépp mbirum jinne la ak mbirum seytaane loolu kum gaar nga jàngal ko basmala ñeen fukk ak benn nga gën a bari balaa ngay yeggal la nekkoon ca moom muy rab muy jinne dana ko bàyyi waaw la ca gën a bari sax boroom dana forbët bu yeewaatee nekk ci jàmmam kon loolu mat naa yaatal mat naa jàpp kon daal yaakaar naa ci basmala dana doy ñu yem ci foofu xëy na balaa waxtaan wee jeex lu ci teewaat ñu indi ko waaye basmala daa yaatu daa rëy basmalaay lépp bu ko defee ñu ñëw ci alwirdul maxuus alwirdul maxuus itam li ñu wax ci basmala rek dañ ciy tënk ndax wàllum wird daa yaatu lool wird moom mooy tariqa rek waaw dañ koy teel a wax ci itam commencement bi wird mooy tariqa mooy wird waaw loolu ci tënk rek boo demee ca minanul baqil xadim sëñ Basiru moom nga xam ne ginnaaw sëriñ Mbàkke Buso ci woroomi xam-xam yi ne ci yoon wi ñu ñu joxañ ay baaraam nga xam ne ci ñoom la ñu jànge yoon wi yaakaar naa boo tuddee sëriñ Mbàkke Buso yaakaar naa ne sëñ Basiru moomu balaa nga cay teg keneen dana jàll muy wayjuru Cheikh Mamadou Muntaqa mii nga xam ne moo fi nekk di suñ kilifa suñ sëriñ suñu xalifa yàlla na fi yàgg te wér moom mi nga xam ne ci xam-xamam ñëpp joxoñoon nañ ko doy na sëñ Musaa Ka li mu waxoon ci moom soobu na ngirum tasawuf ku ko rawoon nee na la wif moo raw ña fàkkoon moo ma lef sakkaa ñi teewe xarnu bi waaw sëñ Musaa Ka nee na képp ku mës a soobu ci tariqa soobu tasawuf sëñ Basiru raw na la waxatuma laa ko ñu ne ci xarnu bi jamono ji sëñ Abdou Lahad te ràññee ga mu amoon ak xam-xam bu yaatu ba nee nañ daana wax ne nit ku jóge ca àll ba jëm si ci ñun bëgg a xam yoon wi bu ma sañoon sëñ Basiru lay njëkk a dajeel sëñ Basiru moomu nee na tariqa buñ ko waxee dëgg-dëgg tariqa mooy wird waaw dëgg-dëgg tariqa mooy wird boo demee ci minanul baqil xadim wax na ko ca boo ñëwee ci wayam yu mu def ci wird bi tam xëy na nañ ci laal tuuti jukki ci dara ndax am na solo lool mu ngi ba muy bëggee wax wird baatu tariqa ak turuq la jëfandikoo yaa raimal kamali fi saada min turuqil masaixi solasa waaw tariqatu cheikh al imam al jili ba muy daaneel faltaziman tariqata al abdil qadim waaw man xasahu bi irtihar rabbul qadim fa in axasta wirdahu axasta wirdal jami gis nga xam ne ba loolu muy tudd turuq ak tariqa yëpp la mu ca jublu ndeke ak taraiq lépp la mu ca jublu mooy wird kon wird mooy tariqa mooy wird waaw nga xam ne secret maanaam loo gis daa am secret daa am lubb secret bi tariqa nag mooy wird kon loolu xam naa loolu bu ñu doon tënk rek pour waxtaan wi jeex loolu la ñuy wax waaw loolu nag daa yaatu pour faram-fàccee ko suñ kéemtalaay kattan wird buñ ko waxee maanaam ci buñ ko doon xamle mooy maanaam ci ni ñu xamlee ci wàllum xam-xam dañu naan wird baatu arab la mu ngi jóge ci maanaam root ndox root ndox minal wuruud yi la jógee yaakaar naa suñu baa ngi ko wax ca masaalik dinañ ci yegg si waaw léegi nag ahlu tasawuf daal di ko jël jëfandikoo ko nga xam ne bu ñu ko waxee mën nañ cee jublu ñaari maanaa mu yaatu lool ak maanaa mu tënku mu yaatu mi mooy rek géppug jaamu yàlla goo xam ne nit ki daf ko sasoo di ko def amal ko waxtu bés bu ne warlul ko boppam ci nézër ko nga xam ne suñu borom farataalu ko ci moom waaye moo ko nézër ne warlul naa sama diggante ak sama borom maanaam
waxtu ne waxtu sàngam saa bu jotee ma def jaamu yàlla sàngam loolu ci maanaam mu yaatu mi mooy wird waaye maanaam mu tënku mi nga xam ne muy dëgg-dëgg li ñuy waxtaane fii muy wirdul maxuus mooy zikar goo xam ne suñu borom daf ko waxyu ab yonentam wala mu ilham ko kenn ci awliya yi digal ko mu jëfandikoo ko moom wala sax mu ànd caag ay taalibeem wala ñu ko topp ñu ko gëm ci anam ngoo xam ne day war ah donte sax du doon farata comme ni ñu xamee farata nii comme jullee ko war ak natt asaka ak yooyu kon ci tënk loolu mooy wird maanaam ab dog boo xam ne suñ borom daf koy wax yu ab yonent kon ndeke yonent yi sax mën nañoo am wird waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu ko suñ borom doon jox ci ay azkar mu di ko jox saxaaba yi wala mu di ko jëfandikoo moom ci boppam gis nga alquran ak xadis nag moom bu ñu ci duggee ci wàllum wird ak wàllum zikar daanaka mën nañ ko ñàkk génn ndax gis nga suñ borom waaw alladina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi gis nga aaya boobu nim soññee ci wird ci zikar waaw nga xam ne anam gépp nga xam ne maanaam tagg nañ ña cay zikar yi di tëdd di zikar taxaw di zikar toog di zikar waaw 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 ak fazkurullaha zikran kathira waaw wa sabbihuhu bukratan wa asila gis nga waaw nga xam ne loolu moom moo tënk wird dëgg-dëgg waaw waaw nga xam ne yonent bi sayyidatuna Aïcha la mu waxoon te moom ne da daan tudd yàlla ci mboolem ay anamam kaana yazkurullaha fi kulli ahyaanihi zikra ngoog saxaaba yi gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana joxe lu demee ni laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim la ilaha illallah ak yu demee noonu am na wird cosaan la dëgg sax ci ahlu tasawuf dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo jox jibril indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy lafzul mufrad ak lafzul jalala la ilaha illallah nga xam ne daf ko jox la ilaha illallah ne moom la joxoon Ali ibn Abi Talib lafzul mufrad nag muy allah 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 nga xam ne moom la joxoon Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhuma wa ani sahabati ajmain kon bu ko defee loolu mooy aslu wird nga xam ne turuq yi njëkk a sosu muy ay naqshbandiya ak yooyu siddiqiya ñaari tariqa yooyu bu ci nekk daa jël benn wird ci woowu nga xam ne ay alawiya ak yooyu ca la tariqa ya sosoo di continuer ba imam Junayd du ñëw dal di ko tanzir bind ko wéyal ko yaatal ko tariqa yi commencé nag di yaatu ay rafaa'iya ak ay jaylaani qadiriya ak yooyu dal di sosu ba tey jii nii